Waaw, salaamaaleykum wa Sénégal, rawatina nag wa Tengue. Tey nag mu am tiis bu métti boo xam ni dafa dal la jeunesse rufisquoise, muy li nga xam ni moo xew ci estate Ngalane Diouf. Tengue ñëpp dañ xam ni dëkk sport la, nekk dëkk boo xam ni ay sportif de haut niveau ñoo fi yàgg génn. Ku mel ni Pape Diop rek doy na exemple, parce que gis nañ li mu def ci football ak fu mu yegg ci football. Te ku xam Pape Diop xam ko ci discipline. Donc nag dañuy ñaan jeunes yi nga xam ni tey jii ñoo bëgg sport, bëgg nawetaan, ñu xam ni sport day boole, sport du tàggale, sport du tasaare. Parce que tey jii lépp dañ ko war a def ci sportivité. Nga fubal gagné bég, nga fubal ñu gagné la, nga dem kott ki nga xam ne moo la gagné, tàpp ko, yéen ñaar ngeen ànd foree. Mais bu ñu demee ba nga xam ni fubal tey jii dafay nekk loo xam ni tey jii ay nit dañ ciy ñàkk seen bakken, day nekk loo xam ni lu ñuy ñaawlu la. Donc ñoo ngi profité ci occasion bi di ñaan xale yi Tengue yi nga xam ni tey jii ñii suñuy jabar lañ, ñii suñuy rakk lañ, ñii suñuy doom lañ, ñu leen di ñaan ñu xam ni ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tengue c'est une grande ville, dëkk bu mag a mag a mag la ci biir Sénégal, bokk nañ ci ñi njëkk a civiliser ci réew mi. Bu ñuy wax Dakar, Saint-Louis, Rufisque, Gorée, c'est les premières communes du Sénégal. Donc nag li nga xam ni tey jii dal na ñi mu dal seen kaw, ñoo ngi leen ñu ngi bokk ak ñoom naqar bi ak tiis bi nga xam ni moom am na. Ñi nga xam ni tamit dañ ci am ay blessures, ñu leen di ñaan yàlla jàppale leen ba ñu delluwaat ci seen tey yu bakkan. Et puis daal di ñaan Sénégal yàlla def fi jàmm, rawatina Tengue gi nga xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñoo ngi masawu ñëpp leen encore une fois xamal ni sport dafa war di boole, mais waru di tàggale. Waaw, jërëjëf.